auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkum jullitam nuyoob taalib ak mbokkum taalibeem ñu fas yéene dikkaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi waaye ñu leen di fàttaliwaat ne ñu ngi nekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor gi mu nekk fukki fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weer bi teru woon daan na farlu goo xam ne farlu bu ma sëkk la waaye rawatina nag bu yeggee ci fukki fan yi nga xam ne moom moo mujj ci biir koor gi dafay daldi gàddaayi këram dem ci jàkka ja nekk fa def fa i'tikaaf ba nga xam ne fukki fan yi des ci koor gi dal na jeex moo tax xadis ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farlu gi mu doon farlu ci fukki fan yi nga xam ne moom moo mujj ci koor gi daal ko doon farlu ci yeneen bés yi yajtahidu fil ashr awaaxiri maa laa yajtahidu fi xayrihi rawaahu muslim kon mbokk yi ñu ngi nekk ci guddig ñaar fukkeel ak juróom ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñeenti yoon bala moo jóg fu mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yépp te yàlla du ko mbugal mukk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nan huwa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naqtaaru yallah